Merci de nous accueillir chez vous ñu amaat mbégte di ànd ak yéen ci seen chaîne Aïdou Many TV ginnaaw ba ngeen ñu teewloo depuis boobaak léegi fukki fan a ngi nii bis bu nekk ñu indi leen benn waxtaan wala boog ci benn buntu ñeel burdu bi nga xamante ni rek moom la ñuy waajalee gàmmu gi tey jii nekk bisu noppalu bi ñu am mbégte def ci benn plateau spécial di ci ànd ak oustaz Pa Abdou Faty Niang waaye itam ci beneen wàll ba ñu ci ànd ak oustaz Saliou Diouf incha allah bala ñuy def dara rek dañ koy bàyyi mu daal di tijjee ak kàllaamagu tedd gi di baat bu sedd bi di alxuraanul karim ñu daal di ñëw ci waxtaan bi kon cheikh bi ñu bàyyi la nga daal di rek tijji jotaay bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم.
sadaqallaahu al-aziim jaajëfal ko bu baax a baax ci kàllaama gu am solo googu di ñaan yàlla leeru alxuraanul karim googu ball fii ñu nekk waaye tam yéen ñi ñuy seetaan si mu fekk si leen ci fa ngeen munti nekk wër ci Sénégal rawatina ci àdduna bi fu jullit nekk rek ku nekk jël ci sa wàll. comme ni ma ko waxee woon léegi rek ci ndorteelu kàddu gi ñi ngi ci bisu noppalu bi nga xamante ne rek ci aada boobaak léegi ñu koy def ci diwaanu Sénégal burdu bi fukki fan yi dinañ ko jàng noppalu benn bés incha allah suba fa seenee doon li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi. ñu fas yéene cee def benn plateau spécial waxtaanaat ci résumé ñeel fukki bunt yi nga xamante ne rek moom lañ amaloon ci budd bi waaye tam solos màggal bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak préparatif yi di ko rek doore ak El Hadji Pa Abdou Faty Niang ginnaaw ba ma la nuyoowaatee beneen yoon bëgg rek nga wax ma en tant que talibé Cheikh ban yëg-yëg ngay am ginnaaw fukki bunt yi nga xamante ni def nañ ko ci jàng burdu bi noppalu tey bi nekk suba incha allah war a doon li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi lan nga yëg en tant que talibé Cheikh. waaw alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bi ñu may ñu fekkewaat ko ayaat yu bari waaye sant la yàlla sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick sant la yàlla ay njabootam waaye sant la yàlla xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour Serigne Maodo Sy ak seeni rakk ñoom ñëpp. waaye jaarale ko nag ci sunu bunt muy Cheikh Alhaaji Mouhamadul Habib ibnu Alhaaji Abdou Aziz Dabakh tabaarakallahu imam xol bu sedd rek ngay am ak tabaarakallahu mbégte ndax Seydi Hadji Malick dafa wax ni bés yi bésu mbégte la waaw bésu tedd nga bésu teralante la bésu joxante loxo la bésu tàpponte la xam nga bés boo xamante ni keroog bi Yonent bi gane àddina ñi ci géej gi ñi ci àll bi ñëpp dañu joxante loxo ku nekk akolaat sa morom ngir wane ni ko bés àddina nag jag na tey lan moo ko jagal mooy ki ko war a jagal moo ñëw muy Sayyiduna Muhammad kon tabaarakallah bu Seydi Hadji Malick wootee bés bi ni ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu def alerte def wattuloo taalibe yi ni leen kuy ñëw li la fi indi mooy nekk ci li la yàlla sant jàng alquran bu dul dakk salaatu ala nabi bu dul dakk mais def say farata su waxtu julli jotee nga julli tabaaraka def say azkar tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jeexee ku nekk delluwaat sa njaboot yóbbaale nag njariñ loo xam ne di nga ko dundee ren ba déwén imam mu mel ni at mu jot am na thème bu nga xamante ni moom la ñuy jël ci gàmmu gi est-ce que mën nga cee ñëwaat thème mu ren bi lan la. waaw thème mu ren bi sëriñ bi ñoom dañuy ànd ak jamono di dund. parce que jamono dañ koy actualiser muy nag gàmmu ren gi mooy li ñu wax al mutamasik maanaam xool na société Sénégal xam ni société bi dafa mel ni dañu am lu ñu rax loo xam ne xamuñu ko woon ñun sénégalais imam daawul soxor sénégalais daawul kañaan sénégalais bëriwul woon fitna dañ daan wax ne sax Sénégal dafa ragal amul woon fit léegi nag yi nga daan gis ci yeneen réew yi ñu la koy wan ci ay film léegi c'est une réalité au Sénégal te gàmmu ni ko mag ñi jàppee woon mooy fàttaliku jikko yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nafar ko mu nekk ak zikra boo xam ni day fàttali képp kuy jullit kan lan moo taxoon yàlla yónni yenentu bi ci yow xam nga ku ci nekk rek ñëw yenentu bi maanaam sa juddu moo ko waral parce que àddina kenn mënulu ko jagal te loxo yenentu bi nekku ci mënul am amul benn puissance ci àddina bu mën a jagal àddina tant que loxo yenentu bi dugg ci parce que puissance bi du alal déedéet puissance bi du ay matériel de guerre mais puissance bi jikko la imaam yàlla bi mu yónni Seydina Muhammad def na ko innaka la ala xuliqin azim jikko jooju nag moom la yenent bi doon di transmettre ci jullit yi nga xool Sénégal depuis 2021 fitna bi fi nekkoon coow li fi nekkoon kër yi tas nañu dara tasu ko lulul man fii laa far kii ni fii laa far loolu lan moo ko indi xol bu tàng mais loolu kan moo ko mën a fay mooy leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ bi day profité ci gàmm pour indi thème boo xamante ni thème mu société lay doon ku nekk société rek di ci gis sa bopp la ko dale ci président de la république ba ci citoyen bi gën a néewi at ci réew mi am na ci part de responsabilité
souvent da ngay gis Sénégal ñu ni noonu sëriñ si wax déedéet. c'est musuñu noppi. waaw musuñu noppi. te à chaque fois ñi ngi teg seen bët ci réew mi yemuñu ci rek ci wax ak ci orienté. mais ci ñaan. fa tabaarakallahu. et puis ils sont très informés dara ump leen ci li xew. non dara ump leen ci réew mi. moo tax mooy tax ñu mën a jël yenn thèmes yoo xamante ni day nekk ay thèmes phares yoo xamante ni dañ koy actualiser ak jamono. muy le président de la République les ministres les DG ñi nga xamante ni ñoo yor sunu wàllu sécurité les forces de l'ordre mais imam am na sax benn ignorance bu am entre les forces de l'ordre et les populations. mais nan la ñuy def ba mën a jubóo. cohésion sociale très bien cohésion sociale boobu tegul nag lépp teg ci norme souvent sooy wax ci wàllu yi dañuy defe ni da nga koy indi ci cadre politique déedéet nañu baal kii déedéet yentu dafa waxoon ni ku nekk nañ la jox sa àq ba pare nag gis nga ki tooñ moo neex a faral ki tooñ moo neex a faral xam nga nu mu neex a farale nga taaj ko ni koy diw yaa tooñ mais Sénégal ñoom xamuñu ko tooñ de ku fayu la ñu xam ki ñuy dóor ëllëg que ñu ne kii dóor bàyyi yat bi duñ ko wax de dañ naan kii ñuy dóor noppil te da nga war a wax kii dóor bàyyi yat ba pare ni kii ñuy dóor noppil ba pare nag soo ko fexe ñu joxante loxo mais Sénégal nag dafa toll ci réconciliation boo xamante ni nit ñi dañu war a joxante loxo moo tax xadis bi dama koy indi bàyyi Oustaz Saliou mu commentaire ko laa taxaasadu wala tajaasasu wala tabaadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala baadin ala bayqi baadin wa kunu ibadallahi ixwanan xool li ci yent bi teg lu daw yaram la al muslimu aqul muslim laa yazlimuhu wala yaxzuluhu wala yaqiruhu ba pare mu yëkkati loxom bu tedd ba moom sayiduna Muhammad même mel ni kuy prêter serment teg ko ci dënnam bi ci xolam ñaa gars yi attention nag at taqwa haahuna te taqwa mooy xol bu laab xol bu sell soo ko amee yii yëpp ay feebar la yuy dal xol yàlla dala ciy épargne kon imam ñu bàyyi Saliou ñu dugg ci première hadis bi nga xam ne pour li lay wan ni mag ñi aussi buñ nee gàmm du folklore waaw gis nga hadis bi yent yàlla Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam transmettre ko ci jullit yëpp léegi nag à l'occasion du mawlid ñëpp mën ko dégg moom lañ doon jàng ci burdu yi moom lañ doon jàng ci mboolem jotaay yi naan yi am ci plateau télévision yi pour wax nit ñi ni leen nit dafa war a nite te pour nga nite nag comportement yi nga war a am. Oustaz comme ni ko Pa Abdou Fati waxee rek ginnaaw ba nga dégloo addis bii nii ban jàngat nga ci am. macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal Hadj Abdou Fati di la jaajëfal yow it macha allah hadis bi mu indi daanaka mën nga wax ne bu ñu ko résoudre problème jeex ci àdduna bi yëpp ndax baatu bu leen añaanante bu leen dëdduwante bu leen dencalante ñol-ñol borom xam-xam yi dañuy wax ne benn rek mooy biy jàll yowmal xiyaam nit ki dugg aljana yàlla raxas ko mooy xel baatu xel xeet la ci nit koo amalanteel mbir nga denc ko ci sa xol ba deewaale ak moom dal na yaa Aïcha ak Seydina Ali ne ñoom ñaar yéenante nañ jàmm nag mais bu su fa yéenante jàmm jógee rek boobaa nag feebar bi day ñëw añaan moo tax mag ñi ñu ne ci jamonoy nawet bu fas neefaree ci tooy tooy bi tooyu bàq bi ak tooyu neefar bi da nga gis weñ naaw utali ko da nga gis ba bu ñu tuddee mbërëngaan utali ko bu fekkee am na dugub da nga gis ganaar utali ko ñu ne xol bu laabul noonu la mel xol bu setul jikko yi mu wax yëpp daf cay nekk waaye bu fekkee xol bi dafa set nag bu boobaa jikko yooyu yëpp du fa nekk moo tax mu nekk xadis bu jaara taxaw seetlu muy bu leen añaanante lan mooy añaan mooy nga dem be yow musiba dal ma moo la gënal kaay añ kaay reer ak nu mu ma mën a dale nag soxor yéene nga sa bopp jàmm waaye yéene wuloo kii jàmm siisu wante ci alal yooyu yëpp xeeti jikko la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen ko bàyyi te it bu kenn jaay
ak njaay ci kaw njaayu jàmbur maanaam tey ma ñëw ci alhaaji Abdou Fati di waxaaleeg moom ak njëg yow xam nga ne maa ngi waxaaleeg moom njëg bi donte sama poos tollul fenn fi nga yollee ko ci ginnaaw ne ko mën naa la fay nangam lu ko ëpp loolu nga def daf may naqari man ab pare damay jàpp ne yow yéene wuloo ma jàmm yonent bi ne bu ko jullit def waaye na ngeen nekk ixwaanan ñu bokk deret mel ni ñu bokk aw askan hadis bi daanaka loolu lañ ci mën a tënk incha allah macha allah et comme ni ko oustaz waxee rek Pa Abdou dafay mel ni luy wuyu la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum l'autre chose doon wax naan nañu sangat réew mi ndax kat xol yi la ñu sotti ci dëkk bi mu tàkk sorantewul ak lii dafa mel ni waa imam loolu moo am te bi ko sëriñ bi di waxe bo ak léegi yàgg na te dafa mel ni bàyyiwuñ ci xel te buñ ko feneteere rek musiba mën nañu dal ñun ñëpp te wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zallamu minkum xaasa waalamu anna allaha sadidul iqab fitna buy wàcc yàlla du ni kii moo def kii deful su boobaa ñëpp ci bokk atte gis nga loolu société bi dañ ko war a bàyyi xel déglu suñu kilifa diine yi état aussi déglu leen am na ci ay stratégie mu accompagner leen parce que su loolu amul sëriñ bi développement du mën a am jàmm du mën a am stabilité du mën a am te loolu réew mi dañ ko soxla parce que suñu réew la ñun les sénégalais mu am njiit am ay président am ay responsabilité ku ci nekk da nga ci bañ a da nga ci war a bay sawaar mais imam soxor ma ngi neen fankul muur te alxasadu laa yasudu gis nga nit lu mu am tey Serigne Saliou mii li ko yàlla di jox man su ma ko bëggee xañ man maay sonn te gis nga nag su ko yàlla joxee benn nga mer ca yàlla daf koy joxaat ñaar nga mer ca bala kaa yàlla joxaat yàlla da lay effacé ba pare joxaat kon jullit da nga war a ubbi sa xol yaatal ko xam ni nit ki li muy am Cheikh Hadji Mansour radiyallahu taala daan na ko wax mu ni maa ngi leen di dénk am na yenn jikko yoo xam ne du jikkoy garmi imam kañaan du jikkoy garmi soxor du jikkoy garmi te sëñ Babacar Sy Mansour day wax ni mu ni kañaan dafa honnête mu ni nit soo ko eñaanee moom day gën a yokku yow ngay gën a dellu ginnaaw ak di dund coono mettitu waaw di gis nit ki muy yokk loolu te loolu moo gën a metti dafa am benn borom buy firi kañaan mu ni mi ngi mel ni Abdou Fati mu dem ci médecin mu bindal ko ni ko Abdou Fati yow dañ laa interdit soow parce que baaxul sa santé ñu dem fu ñuy servir soow yow wóor na la doo naan soow mais yaa ngi ñaan kaas soow bi ñu war a jox Mouhamed Ndiaye mu tuuru am na ku koy expliquer ci jàngale bu am solo di Khadim Diop di benn chroniqueur bu ñuy bàyyi xel macha allah effectivement nee na bukki daay yéeg ci garab gi bëgg a aji mango aji yam mën a jot yëpp xool ba mu bëgg a jot te mu gën a ñor gën a neex mënu koo jot mënu ko yow mango neexoo parce que xam na ne mënu see jot mënu caa jot léegi mi ngi yàq xelu ñeneen ñi pour ñu bañ cee jot mënu caa jot kon loolu tey moo nekk suñu réew il faut ñu dut ci baaraam beneen bi mooy li oustaz wax léegi gis nga wanante ginnaaw bi imam nit ku nekk am nga looy jëriñ sa morom dëgg la imam jàng na ni yàlla dafa wax ci alquran ni inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu gis nga son bi bala muy génn image bi di génn am na ay fil yu jokkalante dëgg la am na ci courant buñ ko branché am na ay appareils yu ñu taal mais loolu dafa nekk ci njariñu dundu doomu aadama yi ku nekk am nga loo mën a compléter sa morom lu tax julli sax ñu taamu ci mbooloo waaw parce que al jamaatu rahma il faut que mbooloo am yërmande am te su mbooloo amee ak yow mii def yow kese doo leen bokk atte Abdou Fati bu dee julli moom kese 1 point lay am yow ak Saliou boo andi julli 27 points ngeen di am waaw léegi classe bu ñuy defee ay épreuves ñu joxaloon même les mêmes épreuves yow heure bu résultat génnee nga am 1 kii am 27 mais bu ñu nee bay bëgg a joxe résultat final yi kan mooy gañe borom 27 yi kon réew mi dañu war a booloo doon benn développer suñu réew
lii am ci yeneen réew yi jommuñu ñun Sénégal te yàlla baaxee ñu mag ñu mel ni Seex Alxaaji Maalik radiyallahu taala anhu nga xam ne ñoom suñuy wax tey la classe politique war nañ ci tirer attention. war doon seen cër ñoom li nga xamante ne mooy thème bi nga xamante ni moom la ñu wàccee ren jii. seen cër mooy ko doon contextualiser lan moo ci doon cëru ñi jiite réew mi ak ñi bëgg jiite réew mi muy opposant ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti opposant. xam nga foofu dafa am lu sëñ Abdou Alamine jàngale woon dani dafa am ñu mosoon te doyluñu ñu wàcc am ñu bëggoon a mos te mosaguñu yéeg di mos léegi nag ñi mosoon te wàcc te doyluñu ñoom xam nañ li nekk ci kaw danañ wax ni Sénégal da ko doon misaale benn saako dugub bu nekk ci kaw garab léegi picc yi yëpp nekk ci suuf war a jariñoo dugub bi te gisuñu ku leen jottali dugub bi ñu woo benn picc ni ko kaay ñu jul ku nekk benn donc suñu jox la nga yéeg loolu mooy les cartes électeurs léegi picc boobu buñ ko joxee ku nekk benn donc moom bu yéegee léegi mu bëtt saako bi ci suuf kenn ku ne ñam mais moom da koy bëtt ci kaw di mos léeg-léeg nag muy tëmbalal ay ñetti pepp ak ñeenti c'est ça le Sénégal macha allah loolu nag la mag ñi bëgg sëriñ bi sénégalais joxante xol yéenente jàmm li fi nekk comme ressource yàlla jox ñu ko Sénégal yëpp gis seen bopp te niñ ci gis seen bopp du ku nekk dañ lay woo ci gise jox la xaalis déedéet nañu fexee Mamadou ba kuy dem ci hôpital di faju wala ku feebar ñemee dem faju hôpital yaa des Sénégalais yoo xamante ni ñi ngi suufu seen i kër parce que bëgguñu dem hôpital parce que dafa cher effectivement ki amul paasu hôpital paasu taxi bu ko yóbbu hôpital mais kooku naka lay jëndee ordonnance bu jar 100 000 bu fekkee ndekkiwul sax la yaakaarul la añ effectivement yooyu naka la ñuy mën a fexe ba dimbali ci les Sénégalais lambda ñu mën ci jot ñu fexe ba ndox sëriñ bi Maroc yi boo fa demee di nga dugg ci kër fekk fa facture 10 mois borom du fay mais kenn du ko coupé kenn sañu ko coupé. source indispensable à la vie. vie ndax déjà pour nga set pour nga jaamu yàlla lu mu ci mënti doon déjà c'est fondamental mënta ñàkk. parce que ndox ci nit la bokk. ndox ci nit la bokk ndox mënul tàqali ko ak nit. dëgg la loolu ñu wut ci yërmande. xool naka lañ koy transmettre ba ñëpp les plus citoyens du Sénégal ñu jot ci. am eau portable am eau bu baax boo xamante ni du leen jural benn feebar. waaye tamit mu yomb ci seen i facture nan la ñuy def aussi ba dimbali sénégalais yi. ñu mën a am ay tali yu baax. accident yi changer sunu transport. immobilier transport bi ñu changer ko wutal ñu ay oto yoo xamante ni. sëriñ bi naka ngay duggee oto à 21e siècle ak ni àdduna bi développé. oto bi ngay dugg boo xoolee ci suuf am ñoom dañu naan la sa portable sax soo dee ci télé bi lay des. c'est catastrophique. parce que ñi koy dawal ay Sénégal lañ. dañuy wut dépense am ay kër am ay famille ci la ñuy joxe seen dépense mais naka la état mën a fexe ba jàppale ñooñu ba ñu am ay oto yu mucc ay parce que oto yi sénégalais yi ñoo ciy dugg duñu ay burkinabé duñu ay malais les sénégalais ñoo ciy dugg loolu nag la sëriñ bi di woo ñi nga xamante ni ñooy les hommes étatiques et les politiques ñu ànd maam Abdou de waatoon na fi Cheikh Hadj Abdou ca jamonoy Abdou Diouf mu ni mi ngi waat ci yàlla ni réew mi suñu bëggee mu xëy dox suba mu xëy dox suba parce que réeréwu leen ñoom loolu moo woon a doxal Sénégal te lii su amee rek Sénégal dox sénégalais bëgg na jàmm sénégalais am na jom nangu na liggéey imam xoolal xale yi li ñuy yor ci ay pancarte def ci ay fil def ci ay écouteur def ci ay yu kenn xamul loo xamante ni sa waay da lay woon ne kii dafa bëgg a liggéey rek mais ko ku ko jàppale mu liggéey su ko defee nag loolu état mën na ci am pexe parce que ñoom ñooy état l'état c'est l'état. xam naa dinañ ci ñëwaat léegi oustaz fi nga xamante ni foofu la Pa Abdou daanelee li ci wàllu ndaw ñi jeunesse bi par rapport ak addis bi nga dégg léegi nii lan nga ci yaakaar ni que moom la ci ndaw ñi war a mën a profité ak fii réew mi toll. waaw ñu ngi koy jaajëfal Alhaji Abdou macha allah ci ni mu développé léegi xam nga mag ñi dañuy wax ne mbir mu ñuy faj dañ koy faje ci cosaanam mbir moo bàyyi cosaanam di ko faje ci kaw du sutti ndax ku nekk xam na ne processus su doomu aadama moom ak garab gu ñu jëmbat ñoo yem gis nga tey
boo bëggoon am résultat ci garab jëmbat ko barab da ngay njëkk a xool bàq ba suuf si même bâtiment yi immeuble yi boo ci bëgg a samp mu romb plus di dem ca kaw a kaw rek la ngay njëkk a xool mooy suuf si ndax àttan na ko ban façon suuf la boo paree nga doog lijjanti nag kenn yu koy téye te nit yàlla daf ko nirale ak garab ci alquran ci aay yu bari bu yàlla waxee ne wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabuta la yaxruju illa nakidan nit la bu waxee ne kalimatun tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiin bi idni rabbiha nit lay niirale kon da ngay gis ne kon nit ak garab benn lañ moo tax damay faral di wax ne état bi tey bu ko neexoon fii ak 50 ans ci kanam feebar day wàññeeku waaye du yokk naka lay def mooy lépp luy dugg ci réew mi di indi tawat mu baaree ko ca kaw kon tey ndaw ñi pour nga mën leen dellowaat ci li Abdou wax léegi dellowaat leen ci seeni valeur loolu mag ñi ñoo ciy veillé ca laataa ñuy judd mooy ñan nga dem ci jigéen yi ndax jigéen yi ñoom ñooy indi ndaw ñi léegi ndap li nga xamante ne moom mooy def la ñu soxla moom bu tilimee yaakaar naa lañ cey def kenn du ko mën a jëfandikoo moo tax tubaab yi wala ma ne lobby yi parce que boo nee tubaab rek day xaw a doy waar waaye boo nee lobby yi noonu diine yi jërëjëf ñoom ñu am xel lañ dafa mel ni dañoo dégg di seytaane wax ci alquran ci la yi seytaane dafa waat ci ay laam yu bëree bëri ci alquran yow yàlla kii moo dox sama diggante ak yow dinaa ko détruire dinaa jaar ci nangam ñoom dañoo jàng foofu ñëw ne kon pour ñu mën a détruire ab société bu gëm dara fa ñu njëkk mooy kii jur société bi mooy jigéen moom lay njëkk a détruire bu mu soloti lu jot ñu ëlbati yaramam ay xefam bu gàttee na ko guddal ay kawaram bu gàttee bu mu gëmati boppam quoi bu mu gëmati ne moom Adja la tudd même buñ ko oowee Adja na yem ci tur wi waaye ku xool jëmmam nañ gis keneen loolu bés buñ ko réussiree xale biy juddi ci kooku kenn mënul fexe ba mu baax lii rek moom laa mën a tënk ci li nga mën a wax macha allah comme dañuy wax rek ni que wañ ngaa nga bañee ca mbànjaxaan nga ku bëgg yar sa doom njëkkal yar waajuram bu jigéen ci nañ koy tànne waaye ci niñ koy waajale dafa mel ni que oustaz loolu la wax Pape bi waaw oustaz loolu la wax ndax wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni loolu tamit dafa am ñaari firi wal baladu tayibu mooy da ngay def effort bala ngay takk soxna la nga koy takkee mu nekk kasbul xalaal waaye nag walazi xabusa laa yaxruju ila nakida imam ci wax na ko léegi wala yabia baadukum an bayxi baadin loolu mooy lan kii mi ngi waxaale benn terrain mu fay ci 10 millions yow nga wuutu ko ginnaaw fay ci 15 millions parce que da nga ko ëpp xaalis courrier bi xam ni ci wax na kii ba pare ba tënk kàddoom ci gor su tënkee kàddu du ko fay mais xaalis dugg na mu fecc kàddoom léegi nag lañ ko ca fay moom mu dem dundale ko njabootam kooku du am njaboot gu baax ci société. dunde lu lew waaw moo tax wala si xabu sa laa yaxruj ila nakida dóor marto triané nit lekk al nit par force la waaja waxoon ba mu demee dénk waaja xaalis bi dénk ko presque valeur 10 millions mu dem këram tëdd mënul nelaw mu ñëwaat ne ko damay xool la ma la joxoon wóoluwul kenn wóoluwul kenn mais loolu par exemple tey ci la sëriñ bi woote mais ñu dem rapidement ci beneen aaya sëñ Saliou sëriñ bi dafa parce que alquran lu mu la waxoon rek daf ne alquran huwal misaanu mooy misaanul muslim aw misaanul mu'min ci la jullit wala référé woo alquran suñ ko fi bàyyi rek du ñu dem fenn moo tax Cheikh El Hadj Malick dundam yëpp xayaatuhu lépp alquran la gis nga dafa wax ni ci thème bi wa maxtalaftum fihi min cheyin fa hukmuhu ila allah
zalikum allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. gis nga yàlla bi mu bindee alquran ba pare daf ñoo jox liberté totale. téere baa ngi noonu nag sàggan na leen ba li ci nekk doo leen ko jëfee soo leen ko deful da ngeen échec te nag ma yëgal leen ni leen ku ci sax nag nañu indi laïcité ak nañu indi lu mu mën a doon mais yéen sax leen ci ndax zalikumullahu rabbi wa rabbukum yàlla mooy seen borom te ngeen wéeru ci moom te dellu ci moom. Seydi Hadji Malick nag foofu la nekkoon ba tey moo tax ñoom ñoo am stabilité sociale am stabilité tranquille ruuxiyan wa xaqliyan wa qalbiyan. duñu mës nga dégg ñu ni tey Tivaouane takk nañ ab brassard rouge ña ngay mars wala Touba mës nga ko dégg ci beneen këru diine déedéet. mën nañu wax li nga xamante ni tey ñaaw téef la buy xew ci réew mi ñu dénoncé ko en tant que citoyen mais xam nga lu mu ci teg aaya bi yàlla def ni yaa ayyuha allazina amanu atiu llah wa atiu rasul wa uli amri minkum fa in tanazaxtum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum nag muminin sart baa ngi noonu in kuntum tuminuuna billahi wa yawmi al axir zalika xayrun wa axsanu tawila. yàlla nee na Muhammad yéen sénégalais yi bu fekkee li ngeen di woote dëgg la ci yéen seen woote ngëm yàlla dëgg la ci yéen atiu llaha jëf leen li leen yàlla wax wa atiu rasula ngeen jëfe li leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sant wa ul amri minkum. ul amri nag c'est une responsabilité partagée c'est l'état et les marabouts. tey Sénégal sëriñ bi am na beneen coalition bu waroon am ba tey nag amagul mooy entre les marabouts et les politiques. le temporel et le spirituel. tant que demaguñu ba mën a pare pour mën di déggu. dañoo waroon am benn chaise comme assemblée nationale. chaise boo xam ne dégg naa sànq ci ñëw Serigne Saliou di ko wax. intérêt Sénégal moo ciy nekk. mooy xulafaa u yëpp daje waxtaan. bu leen yàlla mayul jot bi ak wér bi am nañu ndaw yu ñu wóolu. ñu daje waxtaan mais la ñuy waxtaanee nag mooy intérêt Sénégal. ci intérêt général. bu Sénégal. ndax Cheikh Hadj Abdou daan na wax ni. man su ma yoroon guuxu ndox boo xam ni dama wóor ni su ma ko naanul ma génn àddina ma romb kër guy tàkk te su ma ko sottee guuxu ndox ba kër ga fay am jàmm man ma loru man Abdou ma def loolu. léegi contrairement ak li nga xamante ne moo am jamono ji fatte sa bopp ngir ñeneen ñi contraire bi mooy am léegi égocentrisme mooy maanaam sama bopp sama mbir na dox rek ñi ci des sama yoon néew ci. mais Sénégal. li sëriñ bi li xadis bi wax léegi wala tadaabaru Sénégal léegi ku nekk sa bopp. Sénégal maanaam dund bi ñu jëm nii bu ñu ko freiné wul sëriñ bi. fii ak 10 ans ñooy gën a yées sax tubaab bi wallahi azim parce que Sénégal du réew mu développé à 100%. da ngay gis benn famille 20 personnes nekk fa mais kenn mooy liggéey ñi des ñëpp ay baana lañ dañuy taaba rek mais bu fekkee ne ku nekk nag da ngaa bëgg a jël sa yëfu bopp rek dem du sotti sëriñ bi. gis nga góor gi dafa wax ne suñu demee ba am benn consensus comme ni ko politique yi di amee yent bi moo ko wax ne wa iza askala aleykumul amru farji'u ila al quran léegi nag kon problème nañ ko teg sur la table ñu waxtaane ko bu fekkee intérêt réew mi la bu mu nekk intérêt parti bu mu nekk intérêt tarixa mais na nekk intérêt Sénégal. na nekk intérêt Sénégal oustaz dafa mel ni que ba tey laaye bi ñu ngi continuer di wax li war a mën a doxal réew mi ci diggante temporel bi ak spirituel bi ku ci nekk am nga ci responsabilité ngir mu war a mën am jeexital ci Sénégal gi ñu bëgg. daf may fàttali sax xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sama xeet mujj jamono ñaar buñ ci yàqoo ñaari secteur bu ñu yàqoo sama xeet yàqu nañ mooy pouvoir temporaire bi ak spirituel bi parce que kañ la xaajat li ko 1924 yaakaar naa ci biñ daanelee impérateur bi nekkoon Turquie al Osmaniyuna mais njàlbeenu l'islam ñaari pouvoir yi benn la woon yonente bi doon jiite ci jàkka ji di waar nit ñi yonente boobu mooy nekk chef combattant bi ca xeex ba bi mu fi jógee it Aboubacar kadalik
Seydina Omar kadalik Ali Othman léegi bi ñu yegsee nag ci banu Umayya loolu moo continué waaye nag jullit dañoo xaajatli koo ñaar ci kii doy na ma kii doyuma mais ba tey kii jiite chaque jour moom moo yor ñaar yëpp donte dana ut yenn borom xam-xam yu ko jàppale ci àtte ñuy dox di dox ba pouvoir boobu daanu kon moo ñëw banu Abbas yàgguñu fi 3 siècles ñu dem Othman ñëw daf 7 siècles ba 1924 la ko tubaab bi mabbal carrément mu daal di daanu gis nga bañ xàjjatli ko ba joon yàlla tey jii ci la nekk suñu musiba ndax ñetti nag ya bi leen gaynde bëggee songu dafa wax bu weex bi ne ko dama bàyyi ma fàdd bu ñuul bi ndax bëccëg dafay fës lool wax ko bu xonk bi ñu daal di ci d'accord fàdd bu ñuul bi ñu dox tuuti mu wax bu xonk bi ne ko yow parce que dama bàyyi ma fàdd bu weex bi parce que guddi bu weer bi ne lay moom rek mooy weex bu d'accord mu fàdd mu des benn mooy bu xonk bi ba mu jógee bëgg ko fàdd bu xonk bi da ko ne yow man fàdd nga ma bu yàgg ca ba nga fàddee bu ñuul ba waaye moom itam bokk na ci li participer ci li ko fàdd c'est parce que daa nangu woon démb. jërëjëf loolu xaw nañoo dal ci l'islam gis nga tey nguur gi bu nekkee ci benn jafe-jafe ñi way politique yi léegoo léeg sëriñ si mën nañ ne tekk ne mel ni ñu xaw a soofantal politique ne sëriñ bi yoonam nekkutoon ci politique nangam lii dal tamit wàllu diine bi ñee mën nañ ne tekk ne laïcité la suñu yoon nekku ci loolu fa lay seytaane di boroxloo ba indi li mu indi tey ci Sénégal tey laïcité mënu loo ma koo définiral tey dama koy dégg rek waaye kenn mënu ma ko définir ndax kii naan sàngara di ko jaay ci buntu kër jàmbur ci laïcité la bokk jigéen di jaay boppam ci laïcité bokk góor jigéen bi dañ ne ko bu ko fesal nag acte contre nature waaye ci laïcité la bokk kon laïcité daanaka mooy li yées ci tey baat bi li muy firi mooy la yées ci tey baaxul dooleel safaan dooleel lu baaxul te yow mi ko gëmul bëggoo ko te bëggoo sa njaboot nekk ca ñu néewul la doole ba doo ca mën a wax loolu dong la te nag ña mag ñi doon yaree ci seen kër yi am chance lu waaye ñàkk a dugg ci kër yi bu njëkk ñun amatuñu ko ñun ñii lu waaye ñu ngi ci biir kër yi dem nañ sax ba ma dégg ne sa jabar nga xamante ne leew na la doom bés bu fekkee da nga ko bëgg a sàkk te moom amul consent su bañee sax bu la porté plainte nga ñu tuddee ko lan am jafe-jafe xam nga loolu ci réew mi di Sénégal yoon lañ koy tuddee fan la sëriñ si nekkoon moo tax moo koy wax Abdou ci yoon bi ma ne ko wallaay sëriñ si bu ñu defoon benn plateforme boo xamante ne ñoom ñëpp a ci daje ñu wax yore benn kaddu yor ko président bi ne ko ñun réew mi kat saytu nañ ba gis ne ñeent fukki at ci ginnaaw lii fi xew fi woon lii ak lii naka la ñuy def ba mu dugg jóge ci réew mi jàmm danaan ñooy bu mel ni bu fekkee ni que dañoo jël rek la balle au rebond ci fi oustaz jëlee léegi mooy maanaam temporel bi ak spirituel bi benn mënu cee dem bàyyi sa borom waaye itam kenn ku ci nekk am nga responsabilité wu bañ a xaar sa morom mu fekk si la yow nga jóg fekk ji ko ngir ngeen bokk defar li nga xamante ne moom lañ bokk te mun ñu koo seddoo muy réew mi. waaw loolu maanaam Sénégal Seydi Hadji Malick day wax ci Kifaayatu Raaxibiin mu ne bu njëkkoon da ngay gis junni di defar te doo gis kuy yàq waaye tey da ngay gis benn buy defar junni di yàq. bu gaaw am waaw ara alfu baanin laa yaqumu bi haadimin loolu ma xewoon bu njëkk te ñëpp àndoon di defar mais léegi nag yàqkat yi ñoo raw sax golo ci tool moo tax sëriñ bi indi na aaye boo xam ni daanaka dafay correspondre ak lii sëriñ Saali wax mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu gis nga tafriix baaxul parce que juñ na ko léegi sànq ci xadis bi bu leen wanante ginnaaw bu leen bàyyente wa kunu ibadallahi ixwanan ñun ñëpp ay citoyen sénégalais lañu ay citoyen de lambda lañu léegi nag ban sacrifice la sëriñ si mën a def ci loolu mooy ñoom am nañu kàddu yàlla jox na leen ay moyens jox na leen lépp ay adawaat yëpp jumtuwaay yëpp jox na leen ko léegi nag ci seen responsabilité la des ñoom sëriñ si te buñ ci jógee bi awnillahi
wa bi quwwatihi yàlla da leen ciy jàppale parce que yàlla moo ko santaane sëriñ si amuñu fudul Sénégal seeni taalibe moo fi nekk lu ñu woote it seen taalibe yi fekk leen ci gis nga ni mu ko waxee occidentaux yi yeewu gi ñu yeewu moo tax ñu indi séparation de pouvoir yooyu indi pouvoir spirituel indi pouvoir temporel ñu leen yow fii fee la bokk yow sa yoon néew ci ni kële yow tam yoon néew ci waaw kenn ku ci nekk ñu bëgg la perte ngeen bokk li nga xamante ni yéen a ko bokk héritage bokk aussi mission parce que réew mi la ñuy doxal waay réew mi la ñuy doxal doxaluñ beneen réew lu tax kon ñun sénégalais yi mënuñu am suñu constitution boo xamante ni dafay dëppoo ak suñu réew même su dee tubaab bi nax nañu parce que li mu wax laïcité kenn xamul foo koy teg kenn xamul lan mooy laïcité kenn mënu ko firi kenn mënu ko dund yaa ngi dégg mais ñun ñëpp ay citoyens sénégalais yàlla wax na ci alxuraan lakum diinukum waliya diin mais teewul xukm bi atte bi ñun ñëpp ñoo ci war a yem parce que amul benn diine ci ñoom ni ñu koy dundee bu bëgg injustice amul benn diine bu bëgg koo xamante ni day féttéral def lu la neex parce que li mu wax yëpp nit kuy carte ñu daganal ko nit kuy jaay sa bopp ñu daganal mais loolu buy impacté jeunesse Sénégal lay impacté loolu nag pour sëriñ ci freiné ko il faut que ñoom ñu toog consensusement parce que loolu am na ci seen biir di nga gis su gàmmu Tiwaawan jotee délégation kilifa diine yëpp dañuy ñëw Tiwaawan indi seen i teraanga indi seen i kàddu yu rafet gis nga ko d'ailleurs ci màggal gi ni mu amee mais loolu lan moo war a tax kon ban xijaab moo nekk ci diggante bi ba ñoom mënuñu toog waxtaan. est-ce que tam ba tey politique gu tubaab bi nekkul di continuer ci diviser pour mieux régner comme que booloo boobu mën naa nasaxal seen i pexe toujours nekkuñu di def liy baare dajaloo bi war a mën a tax ba solution bi mën a. ankay loolu ba tey mi ngi am mais dafa am benn consensus boo xamante ni ñoom kilifa diine yi li ñuy wax ni ñoom ñoo ñu gën a xam de fukki junni yoon nag ñoom ñoo ñu ko gën a xam parce que seen i ña fa nekk ñëpp si état seen i njaboot rek continue woo nga wuy leen continue defal nga def kuñ si ni bàyyil nga bàyyi. léegi ñàkk am gi mais acte lay dem acte bi mooy xam nga da nga doon dégg ñoo ay Sénat. waaw ay conseil économique et social. oui. mais pourquoi mënul am benn conseil boo xamante ni day nekk conseil républicain et social boo xamante ni kilifa diine yooyu dañuy tànn ku nekk ñu daje waxtaanee Sénégal xam fi Sénégal jëm ëllëg ni bu dee nii lay continuer ñun ñëpp lay impacté baaxul te ñoom xam nañ alerte boobu. xam nañ ko mbokk yi ñu doogaa dab rek di leen fàttali ni que yéen a ngi ci seen chaîne Aïdou Many TV lépp rek ci bisu noppalu bi incha allah suba mooy doon gàmmu gi thème bi nga xamante ni nii moom la ñu fas yéene waxtaanee nekk la jóge ci xadara ba ci suñu maam Serigne Babacar Sy Mansour di ñaan yàlla yokk wéram ñaan yàlla moo ak ay rakkam ak njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp yàlla borom subhanahu wa taala dafa leen jàmm ak sutura ak tawfeex ba ñu yàgg rek di ñu gunge ba tey ci waxtaan bi ak thème bi. dañuy nemmeeku nii lu ma bokkul baaxul ci diggante opposition ak ñi nekk ci pouvoir am nga noo ko waxee léegi ni ko sëñ Abdou waxee picc yi boole woon seen i donc am ka ñu yebal mu dem ca kaw moom rek di lekk donte loolu mi ngi fi waaye am na ñu nga xam dañuy taxawaay ñu mel ni ñu ay néelis maanaam dara baaxul ci ñoom ña àndoon di xeex démb tey ñoo mujj nekk ay noon tey ña nekkoon ay noon démb ñoo bokk ku ñu bañ tey conviction taxul ñu ànd mais ñoom ñoo bokk tey ba bokk na ci li tax dara baaxatu lu ñuy def loolu boo ko gisee ci soxorante bi ci ëttu politique bi loolu noo ko ci jàngat. waaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko wàccee ngir mu résoudre problème mu jullit yi te yeneen bi résoudre na ko nag mooy il faut que waxtaan am mooy dialogue. et pourtant ñaari dialogue am na fi. dialogue et toujours problème mi ngi am. mais fu problème mais problème bi mooy c'est-à-dire demi mesure baaxul imam man mii di wax ak yow Sénégal sëriñ bi nekkuñu Rwandais nekkuñu Gabonais nekkuñu Camerounais nous sommes des Sénégalais. xamante nañ suñu biir bu ñu dindee ignorance
bu ñu ko dindee ignorance ñu dindi soxor ñu dindi yàqante der ak waxante lu ñaaw dox ci compétence la place qu'il faut. les hommes qu'il faut à la place à la qu'il faut. place qu'il faut. mais nga dégg français. non waa Maroc ñoo may jàngal nag mais imam loolu buñ ci doxee. Sénégal day dem ci kanam. dëgg la parce que bu fekkente ni ñoom ñii politique li ma la wax ni Mame Abdou daan na ko wax. bu fekkee Sénégal moo leen ñor. mais problème bi nag bu fekkee ku ci nekk sa intérêt personnel moo fi ne moo ma ñor. du sotti. mais il faut que ñoom ñu wane seen bëgg Sénégal nag. sëriñ bi mooy li ma la wax Sénégalais yi ku leen dimbali ci yi ma la wax. te loolu mënul am fii ak ñoom ñu bàyyente xel. gis nga opposant lan lay opposé ci acte et idée. mais pas mbañeel. pourquoi pas du ñu def ay proposition très bien d'accord maa ngi yow ci lii ci li nga def baaxul. waaw waaye su ma sañoon nga def lii. wala ma attu la ne la kat yoon wee nga jël baaxul te fa nga jëm baaxul ngir intérêt wu réew mais tu as comme l'impression gars yi réew mi intéressé wu leen mais toujours ci seen bopp ak égocentrisme bi ma doon wax léegi ku nekk sa bopp rek moom moo la ñor looloo fi nekk. léegi li ngay gis mooy toog ci plateau xas nit saaga ko wuññi ormaam. loolu moo fi nekk foo ñuy wax ko. loolu moo nekk Sénégal même ni mu amee ci opposition bi noonu la amee ci parti politique bi. mais loolu moo warul am parce que loolu du Sénégal bokkul ci Sénégal. ñi nga xamante ni tamit aussi ñi ngi bitim réew di ay sénégalais. yor seeni média yor seen internet yor seeni jumtuwaay. di def seeni live ak nuñ ko mën a tuddee. ñoom it suñu bëggee réew mi jag. du ñu mel ni ku yor safara di xambu taal bi. di saaga di wax lu ñaaw loolu defarul Sénégal yóbbuwul fenn Sénégal li koy développé mooy nit ñi joxante xol te jàppalante te yàlla tax. moo tax sëriñ bi dafa wax ni ci Sénégal mu ni Sénégal ni ñuy dundee war nañu yeesalaat waxu yenent bi dimbali la jeunesse te gis nga sëriñ bi buy wax day jël wax ji xëpp ko jeunesse bi fi mu leen dugal fii mooy nañu am maturité nekk ay jàmbaar nekk ay liggéeykat waaye mën na ko jariñoo pour loolu am nag il faut ñoom ñu am stabilité psychologique et sociale ñoom jeunesse bi te loolu dara leen ko may mooy ñu takki ay soxna. loolu bokk na ci thème bi. waaw yaa mahshara shabab la wax. man istataa minkumul baa lu mu ca teg fal yatazawaj waaw yéen it moo wax loolu de. yéen parce que sëriñ bi ndaw lu dëkkee fo. guddi fo bëccëg toroge caaxaan mais ko am responsabilité. mais soo bàyyee soxna ci kër gi. am lu la war. ay war teef. yow di nga am loo bàyyi sa xel. mais fecc guddi gi ba mu jeex. nelaw bëccëg bi ba mu jeex sëriñ bi looy réaliser. dara dama naan wax xale yi ca daara ji man leen dama bëgg ngeen génneel ma kenn ci histoire koo xam ne nelaw moo ko may li mu am. amul léegi nag jeunesse bi ci fii ñu toll ne à l'heure actuelle sëriñ bi sécurité amatul ci njaboot gi surtout njaboot gu jigéen yow sa doom bu jigéen amatul sécurité man sama doom bu jigéen amatul sécurité Serigne Salim mii doomam bu jigéen amatul sécurité. tout le monde est exposé. tout le monde est exposé. lan moo ko mën a saafara moo ñu dellu ca la yeneen bi waxoon. sallallahu alayhi wa sallam. la responsabilité des parents. ñoom it ñu duut seen baaraam. jigéen kenn du ko jaay. te àddina weddina leen parce que tey ku fi takk soxna baatare say millions sëy boobu du am def 3 mois. loolu de ba ca gën a fës can nga gën a rëy premier cadeau ba gën a rëy sëy ba gën a néew doole. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxoon benn exemple. daf ne woon ku gën a néewle yaa gën a barkeel la sëy. kon les parents nañu dimbali seen njaboot gu jigéen gi. dimbali seen njaboot gu góor gi. ba réaliser bokk na tamit li développé réew mi. il faut que ndaw ñi takk ay soxna. ci développement la bokk parce que ndaw lu amul soxna. moom li amul responsabilité même bu amee xaalis da koy bazarder. da koy bazarder. kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu delloo si parents yi ñu jàppale seen doom yi
xale bu góor bu fi am loolu sax dañ ko doon def projet de loi wote ko assemblée. ku am 21 ans takk jabar boo takkul jabar ñu yóbbu la Kédougou waaw. ca àll ba bay loola nga dem liggéey lu réew mi dunde léegi ku am benn soxna boo toogee ñaari at amoo ñaareel. ñu alamaan la jigéen ñi mën a say imam parce que lii Serigne Saliou wax lan moo tax jigéen ñi suñuy jigéen lañ suñuy yaay lañ suñuy soxna lañ mais lan moo tax jigéen ñi di dem di exposer seen bopp ci mbedd mi pour wut lu ñu am mais góor ñi dencoon loolu du am. effectivement oustaz comme ni mu ko waxee bu leen góor ñi dencoon kon lii musiba ci réew mi du am ba tey ci def bi nga xamante ni responsabilité bi ndaw ñi war a am waaye tam ci wàllu jël ay soxna rawatina waajur yi naka la ñu mën a fexe ba dem ci digle yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jéem a fexe ba néewal can yombal ko góor ñi ngir su boobaa am soxna mën a yomb ndax bu loolu amul tam jamono am na fu mu toll fu nga xamante ni bii jafeel nga leen ko te taxul ñu toog ña ngay gisee ña ngay nekk est-ce que du dooleel mooy yàlla est-ce que du dooleel aussi lii war a mën a tax ba xale yi gën a continuer ci bañ a am soxna. waaw ci lu wér xam nga man damay tënk léegoo-léeg ci diggante société boo xamante ne nii comprendre na lan mooy maanaa dencal ko da koy tënk léegoo-léeg woyofal ko ci dégg-dégg doomu aadama bi damay jël l'islam def ko entreprise tey l'islam bi yonente bi indi na mel ni def nañ ko entreprise yaakaar naa ne entreprise bu nekk am na moomeel ñu tuddee ko propriétaire jërëjëf kon tey buñ ne l'islam entreprise la propriétaire bi mooy kan subhanahu wa taala mais nag chef d'entreprise day am nga xam te mooy gérer entreprise bi kooku kan la Muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla ne yaay chef d'entreprise bi léegi kooku comme dafay faddu faaw mu am directeur faaw mu am ku koy wuutu ñun ñooy imam yi nga gis képp kuy aimma as-salihin bu fekkee ñun ñi ñu amee ci suñu réew la ko dalee ca Souleymane Ba Cheikh Omar al Fouti Abdel Kader la ko dalee ca ñoom maam Limaamu Laay maam Mor Anta Sali Cheikh Ibrahima Niass maam Abdoulahi Niass maam Ousmane Sy Alhaji Malick Xaadima Jaxate Kala Cheikh Ahmadou Bamba da ngay wax ne ñii ñooy aimma yi ñooñu it am na ñu leen féete suuf tuuti mooy ñi jiite ci jàkka yi da nga ne ñii ñooy remplacer yonente bi ci entreprise bi lu koy doxal waaw bu boobaa entreprise boobu am na lu ñuy séntu ci moom mooy benn produit boo xam da koy génnee ngir aw askanam mën ko jëriñoo comme tey biñ fi ñëwee ci barab bii am na luñ fi xéew liñ fi jëriñoo fan la jóge dafa am fuñ ko bayee am benn entreprise bu ko jël defar ko ba mu baax mu indil ñu ko moo xam jën bi la moo xam boisson bi la moo xam lu mu doon kon ñiy recruter pour ñu indil imam bi ay liggéeykat mooy waajur yi ñoom ñooy recrutement ñoom ñooy recruter ñan la ñuy recruter góor ak jigéen maay ñëw ci yow ne la kat sama doom bu góor dafa bëgg sa doom bu jigéen kon ñun ñu ngi jàppale entreprise islam ci boole ñaar pour li ñu bëgg a produire ñaar ñu ngi def ko mais faaw mu am signature contrat kan moo koy def imam jàkka ja lañ def bu ñu ko signé ba pare. mais chaîne boobu nga wax noonu yëpp kenn ku ci nekk boo respecté sa responsabilité. la nga war a def nga def ko jàpp naa ni que jafe-jafe bi ñu bëgg dinañ ci lu wér parce que fa laa jëm. mooy bu imam bi signé contrat bi. ne maye nañ Abdou Fati may nañ ko diw ñetteel. wala Mouhamed Salih sama bëgg naa ñetteel ma nit may nañ ko diw. wala yow may nañ la ñaareel. amiin waay. bu boobaa. embauchement mooy gën. l'islam dafa ne ku góor ki na embauché ku jigéen ki. bu leen ko bàyyi rek contrat bi muy des fële déedéet. CDI. jërëjëf contrat à durée indéterminée. indéterminé. parce que askinuhunna min haythu wajadtum na ngeen leen denc da ngeen leen dugal fa ngeen dëkk yéen. boobaa boo ko embauché ba mu ñëw. waaw nag ingrédients yi nag nga xamante ne léegi ku góor ki lañ sas ne na génn dem uti yi nga xamante mooy produire liñ soxla ci biiru ku jigéen ki mooy lekk lu lew li Cheikh Abdou Fati wax léegi ku góor ki bu fàggoo lu lew ndax ku jigéen dañ ko toogal bul génn gis nga tubaab yi góorgóorlu nañ ci seen i pexe ba génnee ku jigéen réussir nañ ko ay parité
ñaari loxoy takk tubéy ñaari loxo mooy takk sër. ku yarati xale yi monsieur xëy madame xëy. ku yarati xale yi. mu du ku leen yar. dëgg la te l'islam li mu programme mooy ku góor ki bu fàggujee ci entreprise ci biir yaay ji toog te xale yi ci kër gi moom mooy produire ndax ci biiram la yàlla def machine bi. bu ko joxee rek moom mooy produire. gis nga silk boobu mu jaar bu fekkee lu normal la ku jigéen ki mënta indi lu bon. ndax la ñuy soxla ci société bi mooy nit ku sotti. ku mën a defar penc. ku mel ni Alhaji Malick Sy naka la ñëwee ci jamono. maam borom Touba ñu nettalee la waaye juróom naka la ko indee ci jamono. ñu nettalee la Baye Niass naka la ko yaay Assi Diankhe indee ci jamono. Alhaji maam Ansu bi sama sëriñ naka la ko yaay Xudde Sini indi ci jamono. Faa Wadde Wele naka la indee Alhaji Malick ci jamono. Cheikh Omar Fouti naka la ko Adama Aïcha indi ci jamono. ci ay jëf yoo xamante ne diggante jëkkër ak jabar yu sell. yàlla produire ci. koo xamante ne héritage boobu mi ngi fii. mu ngi fi te li ma jaaxal mooy dañ ko fi bàyyi di wuti ci leneen. parce que tubaab bi moo ñu ruux. dugal yoo xamante ne nii yàlla xam. yàlla xam tey wa tabarakallahu macha allah dafa mel ni que li ñu cërale woon ci waxtu sax mi ngi noonu di xëcc di jeex incha allah ci bisum noppalu bi suba mooy doon gàmmu gi di bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ginnaaw thème bi nga xamante ni moo jóge ci xadara ba ak li fi jot a dugg lépp ñu waxtaane ko ñeel politique responsabilité wu kilifa diine yi responsabilité wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllu état ndaw ñi jigéen ñi ku ci nekk la jox na la nga xamante ni mooy kii sa cër ak lay sa yóbbal lan mooy fi doon la nga xamante ni moom lañ koy couleuré ngir mën a yëkkati jotaay bi. waaw comme gàmmu màggal guddi yonent bi la. ak topp ay jeexitalam pour mën ko jëriñoo mu nekk yu am solo yoo xamante ni tey bu ñu ci génnee ci gàmmu gi bu jublu ci 3 mois après gàmmu mën na jagal lu bari Sénégal ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom gàmmu gi. moom la yàlla yónni société bi. mais moom moo wax ak waa société bi. Seydi Hadji Malick dafay transmettre message bi rek li yonent bi waxoon ne bali'u anni walaw ayatan moom Seydi Hadji Malick ci loolu la nekkoon mag ñi fi nekkoon yëpp tey la ko dale si maam Cheikh Alhaji Omar ñoom ñëpp ci loolu la ñu nekkoon kon message bi ndaw ñi wàll biñ ci am mooy yonent bi nee na su fekkee bëgg ngeen ko moom Sayyiduna Muhammad tazawwaju al wuduudu fa inni mukaasirun bikum yawmal qiyaama maanaam waay yonent bi ne yéen jeunesse bi takk leen ci xale yi ngeen am ci ay njaboot su ëllëgee bu Moussa yi ñëwee ak xeetam Ibrahim ñëw ak xeetam Nuux ñëw ak xeetam fa inni mukaasirun bikum man ma ëppale leen ma bàkku seen kanam parce que man sama xeet dinañ takk ñaar dinañ takk ñett dinañ takk ñeent di encourager nag le président de la République ak son premier ministre nañu takk ba ñeenti soxna c'est valable ay jullit lañu sëriñ si nañu am ñeent seen kër yi imaam yi ustaas yi professeurs yi nañu am ñeent daf bàyyi takk suuf surtout professeur gis nga professeurs yi juge yi nañ bàyyi takk suuf bi takk dina bëtu te takk ñeent wala bañ di signé monogamie bàyyi loolu baaxul yàlla waxu leen loolu nañu c'est-à-dire aawo yi nga xamante ne ñooy bañ seen borom kër def ko di def pexeek mais aawo yi ñoom pour di gerte ak mer boo leen ko defee léegi aawo yi ñoom moom gàmm yi ñoom moom gàmm gi aawo yi maanaam jigéen ñi ñoom la yonent bi faral sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ñett yi mu gën a bëgg mooy kuy teral jigéen ba sant góor ñi leen góor gi gën a tedd ci góor ñi mooy góor gi teral jigéen kooku kay far jigéen ñi la faral mais dafa xam yonent bi dafa xam li jigéen dafa fragile jigéen dañu sonn mais li leen sonal ñoom seen bopp la nañu bàyyi góor ñi am ñeenti soxna parce que damay faral di wax benn wax dama ne góor gu fi ragal takk jabar yaa ngi doxaan maa la wax lii de ah bon am na booy wàcc fooy jaar séminaire yeeg yooyu yëpp bind si téléphone sëriñ bi sëriñ bi ngay bind am na benn waay xam nga lu bind sëriñ bi Bilal
mais yooyu yow yaa ngi ragal nit ki te ragaloo yàlla amul sens. yaa ngi responsabilité ci góor yàlla yi. mais waaw mer sëñ naa bi merul nga takk soxna. yàlla moo fi nekk. keneen nekk fi. gis nga te jaxasoo góor ak jigéen. amul téere am fitu takk ñaareel. kay am na kay. te jaxasoo góor ak jigéen bu jaaduwul li muy yàq société ak a bari. sëriñ bi société bi fi mu toll nii. école yi. danse yi. boîte de nuit yi. lamb ji. newetaan yi. lépp jaxasoo xale yu góor kenn dégg naa la kenn amatul doom boo xamante ni. ci sécurité. sunu imam bi dañuy takk jabar soxna mu laaj ñi maye seen doom ndax seen doom biirul ndax seen doom set na ndax seen doom nangam ma ne ko imam su fekkee da nga bëgg a méngoog jamono wutil benn gynécologue mu ñëw ci jumaa ji waaw wala avant jours yi mu dem toppatoo lool parce que fii ko fa daan la waaw te comme léegi nag sécurité amatul sëriñ bi wax na ko léegi yàlla dafa woon jigéen ñi toog leen ci kër yi yàlla dafa woon jigéen ñi toog leen ci kër yi. waaw léegi monsieur Xëy madame Xëy bi nga xamante ne dañ ko bëgg a jël def ko loi te góor ñi tam di wax ni du ma takk ku liggéeyul ci beneen côté ba jigéen ji wax la tam ñi la. mais loolu nag imaam ñaari loxoy takk tubay. loolu nag ci góor ñi problème lay indi parce que ci ñàkk jom la bokk. jigéen même su amoon milliard. sa responsabilité la sa responsabilité la su ko neexee na am mbaaxam. mën la tarbiyu ngir bëgg njabootam gu barkeel bu la neexoon jënd la oto bu la neexee may la kër bu neexee loolu choix am la. kon daal sëriñ bi mi ngi woote les parents di woote la jeunesse nañu dem takki. gis nga fii dinaa xaar fii quelques années dinaa xaar fii kii yàlla waxul kenn dara. te dee fi de. dëgg la al mawtiyaati baxtatan kenn xamul kañ ngay dee. yàlla nañu fi yàlla bàyyi nag. incha allah beneen bi ñu lancé un appel comme ni ko sëriñ bi waxee. ki woote gàmm gi mooy Cheikh Seydil Hadji Malick li mu wax leer na de ala azimu la wax laylal wiladati xisbatan isa lam yakun nag naxwal araami ku ñëw teewoon pour caaxaan ak fo toogal sa kër nga yaa xayti ñun soxla wuñ loolu les influenceurs waaw tolluwaayu jamono fi mu toll nii gis nañ ni que bisu màggal bisu gàmmu léegi da ngay gis ni que dañ koy def ay jongante ci wàllu ay takk or dañ koy def ay jongante ci wàllu maa gën a neex la ay berndeeg yu ni mel est-ce que loolu tax naa ju gàmm. mais loolu responsabilité bi sëriñ bi jël loolu mooy dëgg. y a des éléments yoo xamante ne ñi ngi bokk koskas ñoom la ñuy yebal ñu circuler ci biir Tivaouane ku ñu gis nga nekk fa naka sadul noonu. sëriñ bi ñu lijjanti ko ak yow. parce que gàmmu dajale wuñu fi nit ñi. pour caaxaan dañu dajale pour jaamu yàlla. pour toroxlu ci yàlla pour jéggalu suñu ay bàkkaar. madaxnal Moustapha maznan ajiban lan li taxfira li gafurun bi yow mi diini ngir dañu bëgg yàlla jéggal ñu mais naka ngay ñaan yàlla jéggal ñu pare kii di tilimal ci wet gi mënul sotti il faut nit ñi xam lan mooy nite ñu yem te yaru taalibe yi ñi nga xam ñooy woote ne taalib alaaj maa leen nañu nekk ay milliardaire ñun loolu intéressé wuñu ñoom ñoo liggéey seen i milliards ñoo ko moom mais am sa milliard nag taxul nga fekk Seydi Hadji Malick liggéey moom egsi fii yow nga bëgg ko ñoo salfaañe ci lan il faut que nit ñi am yar am teggin sëñ Babacar Sy nag waxoon na ko ni na ngeen am teggin ci Tivaouane Tivaouane dëkku teggin la Tivaouane dëkku yar la maam Alaaji Mansour wax na ko Tivaouanukum hazi maalu istiqamatin maalu ta'addubin loolu mooy Tivaouane mais tey ñu ñëw nga ne influenceur nga bañu ñu ko fotow bañ ñu ko sañse parce que loolu moo ak gàmm gi ñu am an xatiru baqiru xayrul buxuuri wafrisu sajaadaat takriman la ca teg ala usami bi mu ne an xatiru baqiru sañse leen cuuraayu leen parfum wu leen mais nag ngeen dem fa ñuy taggee yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen toog yor seen cours di def seen salaatu annabi di déglu ñu leen tagga yenentu di leen wax ay jeexitalu sayyiduna Muhammad ba fajar jot ku nekk dem sa kër jariñoo ko mais ñëw Tivaouane su mook salu man dama naan wax sunu waa daayira wallahi alazim bu kenn yóbbu takkaay Tivaouane parce que mën nañ ko sàcc màkk gi sax da nga fa yóbbu takkaay ñu sàcc ko on waa Tivaouane kon loolu nañ ko bàyyi xel wax naa la sànq bayit bi sëriñ bi doon firi ni wax fir ilahi li kulli muslimina bihi yatluhu fil masjidil aqsa wa fil xarami mu ne xaram mooy bërëb bu ñu xormal
bërëb boom nañ ko joxe respect ak xorma ba mu mat sëkk te teewoon ca la bokk kon taalibe yi il faut que ñu xam loolu terewuñu kenn gàmmu terewuñu kenn sañse mais nag nañ ko def avec discipline c'est important loolu mooy tax nit ki mën a jariñu Seydi El Hadji Malick def ni bi xurmatin wasala man xat wasala orma mooy tax nit am li mu bëgg wa bi xat xi nag fasala man xat fasala ku ñàkk xorma nag doo àgg fi nga bëgg imam daanaka li ñu cërale woon ci waxtu jeex na mën na oustaz lan may doon say kàddu tàggoo yu dul tàggoo waaw alhamdulilahi rabbil alamin di am mbégte kontaante ci jataay bi feggoog suma xarit suma wëllëre di alhaaji ma koy tudde alhaaji ndax mu dem mag alhaaji Abdou Fat waaye di ko feggoog yow ak Aïnou Mady TV Abdoul Aziz Ndione bi nga xamante rawatina moom mooy chef bi di jaajëfal ñëpp waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak teraanga ci réew mi da ko tëjee ñetti baat mel ni mi sama benn xarit Moustapha Sarr ba ñu nekk ci daara ji daf ma ko wax mu nekk xikma mu ne bépp képp kuy yarkat lu mën a xew war ngaa góorgóorlu be def loo mën ci ki ngay yar ma ne ko lu tax mu ne boo guddee fan mu yilif la boo gàttee fan mu donn la ki nga xamante ne boo guddee fan ba yegg 90 ans nga xamante mënatuloo dara mu yilif la bu fekkee yaruloo ko da lay toroxal du la tal sax bu fekkee da ngaa gàtt fan nga jox ko soog ndono mu yàq ko effectivement xaw ma kan lay yiw di fekk biir bàmmeel waaye nekkul yow dëgg la waxaat ma beneen xikma mu ne jigéen biñ toogloo ci kër gi bés boo xamante ne fexe na ba génn ci kër gi ñett yi du ko boole wala dana ci ñàkk benn mu ne ko kan mu ne jigéen bii sëy yàlla daf ko ne toogal ci kër gi programme moom la pour nga am alal wala ngay am succès dama laa programme pour nga nekk reenu garab yow doo feeñ waaye lépp lu baax ci kaw lu neex yow la dañ naan doom ja ndey ja léegi jigéen boobu bu fekkee ne dafa góorgóorlu be dindi charte boobu damaa bëgg a mel ni góor yi damaa bëgg a am milliard damaa bëgg a am nee na ñett yi dañ ko ñàkkandoo wala benn nga ci dina ñàkk diineem wala mu ñàkk jëkkëram wala mu ñàkk njabootam nee na amul benn jigéen ci àdduna bi bu dajalee milliard dajale ñett yi mënta ne diineem njabootam ak alalam mënta ne foofu laa koy tëjee di jaajëfal ñëpp salaamaaleykum macha allah waaw Pa Abdou mu mel ni rek ñu ngi ci jeexital waxtaan bi la may doon say kàddu tàggoo yu dul tàggoo waaw imam comme suba mooy bésu bu mag bi tabaarakallahu mooy bésu bi nga xam ne moom lañ doon xaar tabaarakallahu ñaan yàlla yóbbuñu si jàmm te yàlla nangul ñu ko nag ñu fekk at yu bari ndokkeel ci Serigne Habib Sy borom Aïnou Mady ñaanal ko yàlla te it moom recommandation yooyu la joxe ci kër ga nañuy jàng kaamil fu ñu toll nañuy def ay salaatu ala nabi nañuy def ay istixfar nañuy def ay laa ilaha illallah nañuy def ay laa hawla wala quwwata illa billahi ali azim loolu la ñuy occupé nit ñi ba ci bésu ci bésu noppalu bi noonu comme tey jii ci guddi gi ñu def gàmmu bi Abdoul Aziz Mbaye ñëw ak waa kër Maam Moussa Ale Mbaye tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom Muniru Gaye ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye ñoom imam Sega Sakho ñoom ñëw bégal nit ñi fàttali leen message bi xalifa bi def ba ku nekk booy dem am loo yóbbaale sa kër bu ñu xëyee tamit ci bésu gàmm bi incha allahu taala noonu lañ koy defee jàng kaamilu alquran ba pare nag insister ci nit ñi ñuy teewe waxtu julli yi mais imam ñëw teewoon def fa ñetti fan sa jëb yi doo ko teg suuf billahi bañoon ñëw moo gën a alaaj Malick yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel jaxasoo bi tamit góor ñi ak jigéen ñi ñu éviter ko góor jigéen ñi tamit aussi ñoom moom lépp ñoo koy jagal mais aussi tamit ñu am une bon comportement li ñuy sol seen bopp neen yi ak lépp rek ñu xam ñoom dañu xaw a am sensibilité boo xamante ni bu ñu protéger wul ni seen bopp rek dinañ yàq lu bëri ci gàmmu gi te ñoom ñoo war a defar gàmmu gi loolu tamit sëriñ bi mi ngi leen koy ñaan di ñaan yàlla it médias yi site internet yi ñuy génne les bonnes images loolu tamit ñu ngi leen koy ñaan kuy def sa live nag wala nga nekk influenceur bëgg saboter ñu dal sa kaw parce que nag mag mu toll ni Seydi El Hadji Malick du waxoon ni benn mag bu am benn dëgg bëgg ko wax ci génn guddi woo njabootam te bu sa njabootam yëpp fekk ko ab xale bu juddu barki démb
bëgg koo yàq loolu ñun duñu ko nangu même bu sëriñ si amee tolérance boobu ak seen mbaax googu ñun taxaw nañ tem duñu ko nangu ku am looy foowe wala looy saboté nga dem defe ko sa kër maam wala sa kër baay bu baax kenn du wax dara mais doo ñëw kër baay jaamu kër maamu jaamu liggéey ba toll fii yow nga ñëw bëgg koo yàq loolu duñu ko nangu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xanaa di jéggalu waaw ndax it bu ñu toogee ci jotaay bu mel nii tudd mag ñëpp dana rafet bu ñuy dem bay tëj waaw ñu delloo njukkal nag daara jañ bàyyeekoo muy Sirmang ndax ñun meññeefu Sirmang lañ xam na ko Abdul Aziz Ndione xam na ko sëriñ Habib si bi seen sëriñ it xam na ko naay dem ci moom lu bari te bu moo nee sama sëriñ nag mooy Cheikh Abdoulahi Niang nekk ca daara Saïd samp fa daara ju mag di ko samp ci tund wi yëpp di alhaji Mama Ansu Niang ñu ngi koy ñaanal it yàlla seral suuf ci bàmmeelam Cheikh Abdoulaye yàlla guddal fanam di ñaanal suñu waajur yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu jaajëfal leen bu baax a baax mu nekkoon El Hadji Pa Abdou Faty Niang ñu jaajëfal ko bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon rek ci ndorteelu waxtaan bi bu maamam ñëwaatoon tey jii du defaraat taxawaayam du defaraat toogaayam représenté na tarixa bi fii ci diwaanu Mbuur ci teewaayam ci lépp lu nga xamante ne diine dina ko laaj waaye tam lépp rek luy boole mbokk gi ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax waaye tam oustaz Salihu Diouf aussi macha allah ñi ngi rafetlu xam-xam bi di ñaan yàlla barkeel jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi nga xam ñu ngi doon seetaan depuis boobu ak léegi di kontaan ci fidélité bi di leen di ñaan rek ngeen di wéy di partager bu fekkee ni que gan nga aussi ci chaîne bi ngi lay ñaan nga abonné waaye tam seen i commentaire ak seen i suggestion ñi ngi koy sàkku di jaajëfal aussi l'équipe technique dirigée par Mor Dramé jaajëfal ko bu baax a baax ak ñëpp ñu mu àndaloon et kontaan aussi ci Abdoul Aziz Ndione kontaan aussi ci équipe bi nga xamante ñoo lañ àndaloon tey ñu doon def tournage bi jaajëfal leen bu baax a baax di demander encore une fois comme ni ko Pape Faty waxee woon sànq Aïnou Many TV mi ngi nii chaîne la bu nga xamante ni nii lépp lu jëm ci wàllu diine ak lu jëm ci wàllu société moom moo ko tax a jóg xëy na doole ji bariwul comme niñ ko waxee ñi nekk Europe ñi nekk bitim réew tey safoo li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ñu ngi leen di talalaat suñu ay loxo ci lépp rek lu nga xamante ni nii luy dooleel liggéey bi la ngir ñu mën a xam ni ko ñi ko seq amaana doole bariwul te ku ci nekk rek da nga koy def mu nekk sa participation ci bénévolat ñàkkul ni ko am na ay soxla yu bëri yu nga xamante ni nii benn nit rek moom moo ko gàddu di ki nekk ci bopp bi di Abdou Aziz Ndione te soxla na ñu ko ci tàllal loxo te amaana moom munu ko waaye ñun kat la yàlla natoo ñu toogee fii mën a taxaw pour uutu ko fi pour wax leen ñi leen ñi ngi tàllal encore une fois suñu loxo ngir ñu mën ñu gunge ngir liggéey bi mën a mucc ayib jaajëfal leen baax a baax di leen souhaiter un bon gàmmu incha allah ñu fekkee ko ay ati yu bare bare bari